booy wëri xibaar yu gaaw leer wóor te maanu bul fi bàyyi waar wi TV seen chaîne YouTube waar wi TV plateforme bi ngeen xamem ngir seen bonne information jëm si wàllu religion politique société économie culture boole kook événementiel ak lépp lu askan wi itteewoo gaawal gaaw nga abonné bësal cloche bi nga doon membre ba faaw ngay am en temps réel lépp lu tàbbi si chaîne bi. ma sarifa min wasaril hayni yallahu wasari shihri wasaril xalqi insihimo mah jinnihim wasawaat sumi yallahu barke borom Touba barke Touba ak borom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi fi teew mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu jiitalee sant sun borom subhanahu wa taala ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat sayxul xadim di ñaanal bu baax cheikh Mouhamadul Muntaqa sun boroom subhanahu wa taala yàggal ko fi te yàlla wéral ko di ñaanit sun boroom dëgëral ko kàttanal ko ba yéene ji nga xam ne moom la am ci liggéeyal boroom Tuubaa lépp mu man ko matale di ko ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin di ko ñaanal sëriñ Basiiru Mbàkke antañang xalifa borom Daarul Moxti waaye di ko ñaanal mbooleem xalifa sendro yëpp muy kilifay diine yi ak kilifay aada yi di nuyu bu baax sëriñ Ndéné Thiam wakkaanaa xan moom mi nga xam ni moo woote jataay bi di jaarale nuyoo mbokk yi xarit yi wëllër yi am di jàmm yi ci moom di nuyu mbooleem jànkati xasiida yi fi teew yëpp jël sunum nuyoo teg ko ci loxob sëñ Modou Fall xasiida sëñ Maam Thierno Gueye sëñ Cheikh Balla Sarr sëñ Modou Diouf mii sëriñ Salihu Mbeng ak mbooleem jànkati xasiida yi jiitu yëpp ñu tegal ñu loxo mbooleem jànkati xasiida yi di nuyu baax soxna Xadi Njaay bi nga xam ni moo waree fas moo am pasosu fanaane guddi gi ak mbooloo mi mu àndal yëpp di nuyu baax sëriñ Mouhamadou Lamine Mangane yaa salaam sëriñ Kosa Gànnaar mi mu àndal ak mboolem groupe WhatsApp boobu nga xam ni ay boroomi xam-xam lan te yàlla dogal nun ñi ñu nekk ci te sunu tàbbi ci mu jaare sëriñ Ndéné Thiam Kanaakan mu wax ko sëriñ Lamine mu am ci yitte am ci passeef am ci pas-pas tàbbanu ci biir liggéey boobu mooy groupe boo xam ni groupe bu am solo la groupe bu am njariñ la ndax lu am njariñ rek lan cay jàngale képp ko xamul bu laajee ñu xamal ko muy fasalu ala zikri in kuntum la tahlamun kon ñi ngi jaajëfal mbokk yépp di ñaan yàlla barkeel liggéey boobu ci barkeb sëriñ bi di nuyu baax sëriñ Massamba Thiam mi nga xam ni moo yore kàddu gi sëñ Basiiru Silla borom waar wi TV waa rajo Daarul Moxti suñ dëkk bu sell boobu ñoom ñëpp ñu ngi leen di jotal am nuyoo ko siyaar ndax li waral ñu teew fii boobu ba léegi ñu jàllale jataay bi en direct ci rajo bi ak waar wi TV it moom itam di ko enregistré te lu jiitu lii jataay yi fi amoon yëpp ñu koy jàllale ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëful baax a baax ndax sëñ Ndéné moom ku ne xam ne digganteem ak Daarul Moxti ni ko sëriñ bi waxee rek bu gonte wut daaru fanaan si Touba xëyee Touba fanaan yi daaru kon moom daaru ak Touba ñoo ko seq te daaru ak Touba it muy benn dëkk daaru di am nekk ci Touba mu nekk fa nekkin mu mucc ayib it ci jumtukaay boobu muy rajo bi ñëpp mu am ak ñoom jàmm ndax sëñ Ndéné moom ku ko xam-xam ni fu mu ne moom ni mel rek noonu la mel yàlla moo ko defal tawféex mbokk yu bari seede nan ko li gën ci nit moom la ko yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa musa wax kenn ci saxaaba yi ni ko demal nga utal ma li nga xam ne mooy li gën wax na ni mu andil ko ab xol moo ni ko demal nga utal ma li nga xam mooy li yées mu andil ko ab xol loolu li mu tekki mooy ab xol mooy baax ci nit ab xol mooy bon ci nit par rapport ak matière amul solo mooy comportement loolu mooy matière loolu moom ku ne xam na fa mu jóge ku ne xam na fa mu dellu minha xalaqnaakum
wa fiha nuhyidukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra loolu suñu borom wax nee na matière moom ci suuf la bàyyi ko te suuf rek lay dellu waaye li am solo mooy xol bu sell loolu mooy li am solo te suñu jën yàlla defal na ko te suñu borom wax na ci alquran ni ëllëg yawmal xiyaam bu ngeen di dellusiwaat ci man ndax inna lazi farada alayka alqur'ana la radduka ila mihaat suñu borom nee na da ngeen a bàyyi koo ci man te da ngeen di dellusiwaat ci man dellu ko ñuy dellu ci suñu borom nag man nañ koo andiwaat beneen aaya sax allasina isa asabatu musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mel na ni boobu aaya leen gën a miin waaye inna lazi farada alayka alqur'ana la radduka ila mihaat it moog bii ñoo bokk max naa rek mooy ñu ñëpp ci yàlla lañ bàyyi ko te ci yàlla la ñuy dellu moo tax nit ku wàccub liggéey ñu jëfandikoo ayib alxuraan boobu suñ borom nee na bu ngeen di deesuwaat ci man lu ngeen mën a ëndaale lu du xol bu sell du leen jariñ alal yi njaboot gi lépp adduna rek lañ koy bàyyi xol bu sell rek am solo yawma laa yanfahu maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim sañ njenn nag yàlla defal na ko tawféex muy borom xol bu sell ndax kum gis rek mën a jax soo yow te loolu mooy jikko ju rafet kon ñi ngi ñaan yàlla suñu borom dëgëral ko te sàmm ko baax a baax xëy na ñu sóobu rek ci thème bi nu sëñ bàcc xam naa tomb yim tànn yaatu na ba xawma waxtu yu ni muy demee ak it nangam yu bari waaye jëmmi sëriñ bi xam naa leen nu nekk dañ ci dugg tuuti rek ndax bu doon borom daaru waxtu rek lañ yam maanaam ba àddina tukki du jeex ndax loolu yàlla dogal ci moom waroon danoo tàbbi sëñ Tuubaa xasida yi it doonu luy jeex te naan guy dolli mar la kenn du ci doyal bu nduggee ci jëmmi sëriñ bi it moom itam kasaalik waaye lu ne rek xëy na ñu kii ci di ñaan yàlla bis bii nga xam ni moom la sëñ Ndiané mi taxawal te yàgg ko taxawal maa ngi dégg mu wax ni ren mooy 9e édition mu juróom-ñeenti at ñi ñaan yàlla mu taxawal ko 2 téeméeri at yoo xam ne ren jii lay tàmbali te nun ñëpp it ñu fekke ko bu kenn wax ni munta am nag lu mën a am la oma salik àlala bi asis ndax am nañu yàlla mayoon 3 téeméeri at ak i junni ñu dund ko te yàlla ma leen ko mayoon yàlla moomu jógu fi ab jaam moom day ñaan li mu bëgg rek yàlla xool la ko soob mu def ko noonu nag li ñu bëgg mooy dund 2 téeméeri at boo ko mënee ëpp sax moo nu gën a ndax danoo am pas suñu dund yëpp ñu jeexal ko ci liggéey sëñ Tuubaa kon nag lu mu gën a bari rek day gën a baax ñu ngi leen di ndokkeel nag ci weeru tedd yi nga xam ni ci la nekk muy weeru safar nga xam ni weer la woo xam ni ku ne xam na ni bokk na ci weer yi gënal sëñ Tuubaa ndax weer la woo xam ni sëriñ bee ko tànnal boppam liggéeyal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ni benn jaam mus ko liggéeyal moom Seexul Xadim weer la woo xam ni it ci la sëñ Tuubaa sempee gétti xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bépp sawara sampal leen ko àjjana weer la woo xam ni it ci la yàlla ràngal sëñ Tuubaa garaat goo xam ni moom rek la doon sàkku ci ak dundam weer la woo xam ni ci la sëñ Tuubaa roppee góor yàlla yi nga xam ni ñoo fi jaaroon ñëpp muy weeru yi muy weeru safar ndax ku ne xam na ni sëriñ bi moom benn yitte rek la mu saam mooy bëgg yàlla ba jeex tàkk ci moom bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex tàkk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu li ñu ci jubloo jàngale mooy ñu jeex tàkk ci bëgg sëriñ Touba ni ko Cheikh Ibrahima Fall bëgge woon waaye ñu jeex tàkk ci bëgg sëriñ Touba ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Baabul Muridiina bëgge woon waaye ñu jeex tàkk ci bëgg sëriñ Touba ni ko sëriñ Massamba Diop Sam bëgge woon waaye jeex tàkk ci bëgg sëriñ Touba ni ko sëriñ Darou Assane Ndiaye bëgge woon man na maa tudd mboolem doomi sëriñ Touba yëpp noonu lañ jeexe woon tàkk ci bëgg sëriñ Touba te ki nga xam ne ci lan daaneel suñu kàddu mu Cheikh Amadou Fadal bu ñu ci ñëwee ngeen xam ne bëgg sëriñ Touba rek am solo loolu nag li mu tekki mooy dañuy delloo njukkal sëriñ bi ndax sëriñ Touba bi yàlla tànnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiital ko ci mboolem jaam yi daf ko muy xayrul anbiya yi daf ko muy sayyidul awwalin wal axirin muy ki nga xam ne moo gën ci li njëkk ak li mujj sun borom subhanahu wa taala it
def ko muy léppam daal ni ku ko bëgg te topp ko man yàlla ma bëgg la ku bëgg ma bëgg la rek ku bëgg yàlla bëgg ko day nangoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg googu sëñ Tuubaa dégg alquran nag moo waral mu ni woon dann rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo wax ci alquran ni qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah ku bëgg man yàlla ma bëgg la na ngay nangoo bëgg yonente bi mbaa nga nangoo topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daani ku bëgg a dem àjjana it da nga topp yonente bi aman yuti'i llaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min tahtiha al anhar nga xam ni kenn kuy tàbbi àjjana te jaaroo ci tànki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du am mukk ci àdduna ku kenn dul xam mooy Seexul Xadim waaye sëriñ bi wax maam Ceerno ni ko Ceerno teel ma sama njaboot gi ak foo ma leen mën a téele damay liggéeyee sama borom rek te ñëw kon wóor na ko ni dana dem ci jàmm de soit ci jàmm kon kooku mooy ki téewoon tubaab yi ndax moom moo tànn weer wi moo tànn bis wi moo tànn it waxtu wi sëñ Tuubaa moo wax ne xarajtu yawma sabtiya saamina hasar li xidmatil muxtaari fi sahri safar daa wax ni génn naa waxul génn nañ ma de jànkat arab yépp ñu may dégg xarajtu ak uxruj bokkun xarajtu mooy génn naa kon sëñ Tuubaa moo sàkkoo génn dem liggéey rasulullahi te nee na li waral ma génn mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li xidmatil muxtaar la wax fii sahri safar li waral ma tànn weeru safar tànn bisu samedi tànn fukk fan ak juróom-ñett ci weeru safar dem liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Cheikh Ahmad Bamba Sëriñ Tuubaa bi mu dem ci tukki bi kenn du taxaw tàllal loxoom ni Sëriñ Tuubaa sama maam la àndal Sëriñ Tuubaa mel na moom képp la woon Sëriñ Tuubaa yuru jeesi Sëriñ Tuubaa yuru fetal Sëriñ Tuubaa yuru dara keroog bi muy jël loxoom bu tedd ba benn loxoom mu teg ko bopp Cheikh Amadou Moustapha benn bopp Cheikh Amadou Fadal mi Sëriñ Ndiané mi di sant borom naa mu am naa leen dénki naa leen yàlla ak yonent ak seen baay Ceerno wax ju leer la Sëriñ Tuubaa wax te Mbàkke Bari ñu bari nag ci borom xam-xam yi wala waxtaankat yi dañu dagg Cheikh Ibra Faty waaye Sëriñ Tuubaa la mu wax dénki naa leen yàlla ak yonent seen baay Ceerno Ceerno yoral ma njaboot gi foo mu leen mën a yorale moo waral maam Ceerno bi mu nekkee Mbàkke Bari Jolof ñu taal kiru Mbàkke Bari Jolof gi mu toxu dëkk mu naan guy nguraa wax na ni tawat ju metti fa la dale woon njaboot Sëriñ Tuubaa gi keroog wax na ni la Cheikh Ibra Faty njëkk génn ay rongoñ moom borom Daaru Muxti mus sa jooy ci ak dundam waaye keroog ay rongoñam toq na ci dënnam mu julli ñaar rakka daani doomi Sëriñ Tuubaa yii kenn ci ñoom bu naree faat na yàlla jël sama waajur wii di soxna Faat Isa Jóob ba mu jël sama doom jiir Sëriñ Moodu Awa Balla wala Sëriñ Seex Awa Balla bàyyil ma Sëriñ Moodu Mustafaa ak Cheikh Amadou Fadal bëgguma Sëriñ Tuubaa di ñëw ma koy laaxaan dara ci njabootam kooku mooy ci gore Sëriñ Saalihu Mbàkke nettali na Sëriñ Xaliil moom Sëriñ Mustafaa Habsa radiyallahu anhu ni ko sa maam borom Daaru jàmbaar la lool ndax bi Sëriñ Tuubaa demee ci tukki bi am na guddi goo xam ne daa tumuraanke fu mu tëdd ak njaboot Cheikh Ahmad Bamba gi keroog ci biirum sàq la tëral Sëriñ Moodu Mustafaa ak Cheikh Amadou Fadal moom maam Ceerno ci buntu sàq ba la tëdd di wattu njaboot Sëriñ Tuubaa gi bañ dara laal leen kooku mooy Cheikh Ibra Faty te njaboot gi jàngal leen yar leen tarbiye leen loolu Cheikh Amadou Fadal nee na suñu baay Ceerno moo ni jàngal ba ni ar mu yaru ba ni nër moom borom Daaru Muxti moo tax bi Sëriñ Tuubaa jógee 11 novembre 1902 ba dem Ndar bi mu wooloo borom Daaru Muxti ba mu ñëw daani ko maam Ceerno ndax boo demoon ci géej gi ma des si jéeri gi ndax nii nga ma téele yoon wi ak njaboot ndax danaa ko man ko ne xam ne dana ko man waaye day wane ni maam Ceerno li ko Sëriñ Tuubaa dénkoon ma tale na ko kooku mooy borom Daaru Sëriñ Tuubaa nag bi mu dem ci tukki bi andute kenn bin ko laajee ne ko lan ngay def muy sa wéttal daa wax ni inni ujahidu bil xuloomi wa bi tuqaa haddan qadiman wal muhayminu shahiru daa wax ni lu xam-xam ak ragal yàlla du nekk sama arme monsieur Ahmad Bamba ñu ne ko lan mooy nekk sa wéttal mu ne rafiqi kitabullahi wal mustafa nabi wa sanfil bahri hina adooru nee na alquran rek mooy nekk sama wéttal tam mboolem juróom-ñetti at yi Sëriñ Tuubaa def ci géej gi dudul alquran du wéttal Cheikh Ahmad Bamba daa di ko ñan ñooy nekk say àndandoo mu ne asiru mahal abraar hina asiru wasana hida ani onda ak asiru nee na man nit ñu baax ñi ñooy samay àndandoo ñan ñooy nit ñu baax ñi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam Cheikh Ahmad Bamba jaamu na yàlla ba jaamu yàlla foo xam ne benn jaamu yàlla musu fa jaamu yàlla man maa tudd bureau Ndar man maa tudd
néeg bi ñu ko tëjoon ci Ndakaaru man maa tudd géej gi waaye Sëñ Tuubaa daa ñaanoon suñu borom te nuuru daare ni wàccal bu yooti kullaha masajida yaa naa fi ma lay koonu sajida ñaanoon na suñu borom ni bépp barab bu may nekk na tax taxawaay jaamu yàlla moo tax Cheikh Ahmadou Bamba juróom-ñetti at lu ne def nag Sëñ Tuubaa gasal nañ ko kàmb mu mucc boole nañ ko ak aw nag mu mucc yow nañ ko ci garab mu mucc lu ne def na Cheikh Ahmadou Bamba waaye mënul ci moom fogol moom Sëñ Tuubaa dara lu man ci moom amut loolu nag loolu la yàlla dogal bi liggéey bi matee daa bind xasiida wala xadd karam naa daa ni dellu ga may delluwaat sama njaboot na doon seenu mucc sawar ñoom ñëpp doon seen taxik adduna taxik alaxira moo tax nun murid yi yaakaar ju dëgër lan am ci ëllëg yawmal xiyaam nun ñëpp dañuy taxe loolu moo leer nun tiitun yeneen yu gaa yi tiit nun dañoo am xel mu dal ci kenn àndal Cheikh Ahmadou Bamba ijaar rujoohi ilaa xawmi sahadatana wal tak fii naa yow ma jan xalqi niirana Sëñ Tuubaa moomu nekk fi may daanee la daa wax ni ku ko bëgg rek mucc xuloobu jumlati lasiina aflahoo liya tawjahat wara bi mosu bëgg Sëñ Tuubaa rek ak texe la daa ni ku bëgg mucc saytaane da ngay aju ci moom na jeyta man bi ye taxaloqoo maha mina sayatin fa sukresement xasiida yi ne mooy ay karaamam mooy léppam kon na ñuy sant di gërëm di jaajëfal ndax sëñ bàcca ngi nii jonguru baatu jonguru lay jëfandikoo bàccaam ak nii damaa jonguru te xam naa ni am na ñeneen ñu war a kii donte man bëggoon naa mu may ma ba sama yaram tàng waaye nanguwu ko xam naa kon dañu teg fa suñu baaraam incha allah ba beneen yoon waaye ñu ngi jaajëfal ñëpp am ko ci bisam am ko ci léppam moom Cheikh Amadou Moustapha moom Cheikh Amadou Khadim moom Cheikh Amadou Lamine Bara kon nag léegi la fi bàyyi ko mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jàngat xasiida yeeg waxtaankat yeeg waa site internet yeeg waa rajo yeeg ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax sëñ Ndiéné jërëjëf bis bi yàlla nga teew ay déwén yu bari. booy wëri xibaar yu gaaw leer wóor te maanu bul fi bàyyi Waarwi TV seen chaîne YouTube Waarwi TV plateforme bi ngeen xamem ngir seen bonne information jëm si wàllu religion politique société économie culture boole kook événementiel ak lépp lu askan wi itteewoo gaawal gaaw nga abonné bësal cloche bi nga doon membre ba faaw ngay am en temps réel lépp lu tàbbi si chaîne bi.